asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. ñu ngi fi ak Serigne Moustapha moom Serigne Mahamadan mu am nag yéene joo xamante ni am na ko ci jàngal Cheikh Mouhamadou Mountakha xaside yi jàpp ko guddi àjjuma bii ñu jëm ci Daarul Minan xam naa dañ koy jox mu leeral nan la liggéey bi demee ak jublu gi nga xamante moom la ci am ba bokki taalibe bi mën koo xam fas ko yéene ànd ak moom incha allah. asalaamaaleykum sëñ Mouhamadou Lamine Diouf ñu ngi sant yàlla bu baax tey julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sëñ Tuubaa di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. sëñ Lamine di am mbégte bu baax ci ànd ak yéen ci jotaay bu tedd bii di jottaliwaale ab nuyoo bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp ci yitte ji nga xamee ne dana ko am ànd koog mbooleem kuréeli xasida yi ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha yal na ko yàlla gën a yàggal te gën ko wéral ñu jot ndigal ci moom ngir defal ko guddig ajjuma ca Daaru Minan ci kër Sëñ Basiru gi guddi ajjuma koo xam ne nii nag day doon kuréel yu fasantikoo ndax ci bisu xasida ba dafa am kuréelu sélection bu ñu defoon boo xam ne yitte jañ ca bëggoon ak yéene ja xataay ba ak gàttaay ba tax na mënta mat moo tax ñu ne loolee kat nañ ko jëmmalaat ba ñëpp xam ne kuréel yi tur yi rek a wuute waaye jublu gi benn la muy xasida yi ak sëriñ bi moo tax ñu tànn ay kuréel yu fasantikoo doon di kuréel yi bari nañ bari waay boo xam ne ni doo mën a jël lépp waaye lii ab tàmbali rek lay doon bu ngi tàmbalee ci xisbu tarxiya ñoom ñi nga xamee ne ñu gën a yaatu ci kuréel yi ak mbooleem kuréel yi ca topp bañ mat lu jege ñaar fi kuréel yu tegal kuréel gu nekk ñu jël fa lu mu néew kenn wala ñaar bu ko defee ñu amal njàng moo xam ne nii day delluwaat ci cosaan la moo tax Serigne Cheikh Gueye Mayib mi nga xamee ne moo fi nekk ci jeexiti mag ñi moom it ñu boole ko ci mu dikk jiite njàng mi nga xam ne day nekk njàng mu kiimaane njàng moo xam ne nii day bennale kuréel yi njàng moo xam ne it day delluwaat ñëpp ci daay yi cosaan yi te mu doon loo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha jox na ko yitte lool kon nañ ko waajal te fonk ko tey ñaan ñu yegg ci ak jàmm te defe ko ne ko sëñ ji bëggee te làq ci ngërëmam li ci des sëñ Mouhamadou Lamine Diouf dana ko mottali ba mu gën a leer ñu ngi sant tey gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ok jërëjëf ñu koy sant bu baax Serigne Moustapha ci leer yu am solo yooyu kon ñu xam ne guddi àjjuma googu incha allah mooy alxamis suba ji ñu jëm nga xam ne ginnaaw naafile rek lu tolloog ñaari waxtu ak genn wàll incha allah ci lañ ko fas yéene jëmmal kuréelu xasida boobu ci teewaay ak kanamu Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom yegg lañ ci ak jàmm ba liñ ci yéene lépp ci ngërëmal Serigne Touba ñu am ko ci jërë ngeen jëf.